ci la joxe exemple kal xublati min niki fóon wal jassahi ak wal jassi ak laal wal nazari ak xool al mustadaami wa di wuñ saxal wal mulaaxabati ak fowante in ulimat neem xameef na assalaamatu mucc min zalika ca loolee wa illaa bu dee xameefut ne dees na ca mucc sax xaruma xaraam alay ci moom zalika loolu lu mel ni ki fóon dégg nga xam nga yéegul ci jaxasoo lu mel ni ki laal yéegul ci jaxasoo lu mel ni ki xool ko xool bu fixé mooy an nazarul mustadaam yéegul ci jaxasoo lu mel ne fowanteeg moom dégg nga kaf ak moom ci laalante dégg nga mbóorante yooyu lañuy tudde muxaddamaatul jimaa yu ñu jiitali booloo yooyu bu la leeree ne dara du ca xew dañ koo sib dégg nga bu la leerul ne nag moom dara dana ca xew wala nga mu leer na dara dana ca xew bu baa mu xaraam ci yow kon loolu mooy àtte bi lakinnahu waaye moom in amza neem génne na mas yu min zalika ci loolu fa alayhi war na ko alxadaaw fay faqat dong waaye in am naa bu dee dafa génne mën yu nag fa alayhi war na ko alxadaaw fay wal kafaaratu ak kafaar waaw léegi bu yàlla defee nga fóon far yàlla def mas yu génn wala nga laal wala nga xool wala fowante mas yu génn bu boobaa bis boobu da nga koy fay bu dee man yoo génn nag moom bu boobaa da nga koy fay ba pare kafaara parce que man yu génn moom waaw daanaka mook àtteb jaxasoo ñoo yam parce que man yu génn na bu dee mas yu nag moom mooy ndox mu tax moom di njëkk a génn kooku moom ka fay rek lay waral wa xiyaamu ramadaana mu ne taxawaayu ramadaan mustahabu nu ñu sopp la mu raxabu nu ñu xemmem loola fii ci moom waaw maanaam taxaw yooyu ñuy def julli naafila yooyu nee na yooyu lu ñu sopp la ci ramadaan te it lu ñu xemmem loola wax dëgg yàlla lu mat di fonk la xaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam man xaama ku taxaw ramadaan imaanan teg ko ci gëm yàlla waxtisaaban ak sàkku tiyaaba xufira kon jéggaleef la koo ñeel ko maa la nga xam ne taxaddama jiitu na min zambihi ci bàkkaaram ndax nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xam ne woor na ramadaan ca bëccëg ya di taxawaay guddi ya te ngëm yàlla lal ko ak sàkku tiyaaba mu sellal loolee nee na kooku day suñ borom dana ko jéggal mboolem lim defoon ci ay bàkkaaram waaw loolu mooy xemmem looga kon dana tax ñu di ko taxawee moom lañu woowee tarawih wa yustahabu def na sopp nag al infiraadu wéet bi ci moom illam tuxattal neem yuqaleefut al masaajidu jàkka ya waaw nee na nag tarawih moom la cay cosaan ñu sopp ko mooy kenn ku ne nga def ko daal di beru maanaam kenn ku ne nga def ko sa kër kenn ku ne def ko yow dong daal waaw waaye bu ñu leeree ne nag bu ñu ko defee moom jàkka ja du am ku fa nekk kenn du ko fa taxawee voilà moom bu dee day indi jàkka ja yuqu nga xam ne dara kenn dootu fa ne ndax bu ñu nee sopp nañ kenn ku ne defee ko sa kër wala kenn ku ne beru def ko comme ni ko kilifa yi defee loolu bu kenn ku ne defee jàkka yi daal di kon bu kenn du ko fa taxawee te am na nit ñoo xam ne moom mënuñ ko def ak seen bopp ca jàkka ja rek lañ ko mëne kon boobaa kon bu dee yooyu dana waral kon ñu sopp ñu defe ko ca jàkka ja voilà loolu moo tax nga gis bu ñëwee bu koor ñëwee ñuy taxawaay yooyu ci jàkka ji voilà wallaahu yàlla alam moo gën a xam buntam yëpp loolu la koy tëjee te gis nga dafa am solo lool lay dëgg-dëggi mbir ma daal àtte yeeg yëpp moom suñu borom moo ko xam kon ñu ngi jéglu bu baax a baax foofu la téere bi yam lépp lu ci jub ci mbaaxuk suñu borom la ak ngëneelam la lépp lu ci dëng it ci sunu doyadi la sunu ñàkk xam bari na njuumte ci maanaam yenn ci baat yi di ko firee noo xam ne xëy na bokkut ak ca dëgg na mu war a firee waaye gis ne xëy na nii moo gën a jub tax ñu firee ko noonu yenn saa yi it maanaam xaw a sonn wala xaw a yàkkamti tax ak jim laaj doog ko jox yooyu yëpp ay rëq-rëq la yoo xam ne ñun xam nañ ko waaw kon moo tax ñu ngi koy jéglu bu baax a baax yal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ak taysiir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh